waaye Cheikh El Hadj Malick booy xool góor gi Cheikh Abdul Karim la doon jàngal nuurul absaar bi mu ko koy jàngal di ko wax ci gàtt yi xar yi sallallahu alayhi wa sallam amee woon mu gis ca rëysa mu nekk bil xayni al mu'jama maanaam xayin bu ñu tomb muy xëysatun ak bi xawsatin ak xëysa xawsa ak xëysa góor gi Abdul Karim ne ko ñaari gàtt la borom téere bi dafa def ñaari gàtt mais ci dimension seen maam Maodo mu ni ko dafa juum la mu waxoon ca Ndar ki ko ni woon li nga wax ak li téere bi bokkul mu ni ko borom téere bee juum xanaa tafsirul jalaalay ni nga demal xooli saawi ba kon li gën a garaaw mu waxoon ko mooy bu leen foog ni naar du gàtt téere du juum surtout moom Cheikh El Hadj Malick mais pour nga xam dimension am ci yonent bi ak ci xam-xam mooy lu tax mu toog fii mu toog di jàngal kenn ci ay élève am ne ko téere bi dafa juum ca la ko waxee ne ko xëysa ak xawsa maanaam ci cadre xilaasu zahab bi mu posé question lu tax mu bind xilaasu zahab bi lu tax mu bind ko lu ko ci dugal cause baa ngi nii macha allah cause bii la woon booba bindagu ko te nag ma wax la lu garaaw bindagu ko woon ci làmmiñ mais bind na ko ca xadratul ilahiya allahu akbar te way bi mu njëkk a bind ci xadratul ilahiya yëg ko mooy bi xawsatin du'iyat allahu akbar aw xaysatun yamanun shaatun lahu qamanun uddat fala tahim wallahi dégg nga de moom la njëkk a bind parce que aalamul arwaax dafa am ñoo xam ne dañuy am lu ñuy xam moom laay wax barki dem ci kaw la maa ngi ciy ndokkeel suñu rakk ju baax Sidi Ahmed Gueye di ci ndokkeel Pape Sidi Ahmed si ci jotaay ba barki démb man leen kullu shuyuuxi la sëñ Babacar njëkk a bind ci alhamdulilah ci xadratu ilahi allahu akbar wa kam ashtaki inda al ilahi la njëkk a bind ci fala budda ci fala budda min shakwa yaa li anna cheikha saxaani min faydi ban la maam Abdou njëkk a bind ca aalamul arwaax soog a ñëw ni ki ma ko mayoon a nga ne yaa man ala kulli shay allahu akbar moo tax sëñ Babacar ne ko maay ana mu tayyamu in arafta kafaani in arafta rek soo xamee ne maa la bëgg maay sa dof yow Cheikh man Babacar su ma tëddee nelaw kafaani kafaani est-ce que Cheikh El Hadj Malick tamit loolu lu ko yàlla branché ca aalam li ma lay wax nii nag ku ko jàppee ne dañuy wax ñun amuñu sëriñ de man awma sëriñ mukk parce que sëriñ awma sëriñ sëriñ dañ koy tagg man waxuma ak sëriñ wax nga dëgg man ku yàlla yónni moom ngay waxal laay waxal muy Seydi Hadj Malick wallaahi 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 c'est wóor na la ni demuñu ñaani kenn dara te Seydi Hadj Malick moo ñu ko yare kon kooku du ab sëriñ bu Sénégal fal nii wala mu siiw ñu non non nañu ko nañu ko teg fee bokku ci bokku ci de ku yàlla indi la moom Cheikh El Hadj Malick ku yàlla indi la mais ki taxaw ne téere bi dafa juum kooku da lay wan ne moom jàng na lépp ah wallaay ndoonte la ba ko sëñ Aliou ne xanaa lépp nga jàng mu ne ko mukk sëñ Cheikh ne ma ko déedéet tuuti laa jàng waaye dégg naa ci lu bëri allahu akbar mais par modestie la parce que jeexal téere yi sax amul solo fexe foo toog ñu naw xam-xam comme ni ngeen koy doxale loolu am solo foo toog ñu naw xam-xam téere tënk ko moom xam nga naxu sax tënk ko dafa am ko naxu yilif ak ñu yilif naxu dëgg la Cheikh El Hadj Malick dafa yilif grammaire dëgg la waaw moo tax ba ci bi xaw satin doyet ak aw xëy satun ba sax mooy daf leen a yilif waaye gis nga téere boo gis sax mu am erreur maas du yoona bu ci tudd sax Maodo bu ko ci tudd déedéet ki doon maasa juumaat rek ndax nit la waaye Maodo moom bu ko ci tudd ah waaw parce que kuy corriger ay téere dem ba Madinatul Munawwar toog fa ñetti at ñu lay wër ngay tontu ay question kooku ñun waxuñoo ab sëriñ laa wax waxuñu ci parparloo dañu ni ki ñu yàlla booleel muy suñu sëriñ di alxaaji Malick Sy du ab sëriñ nii déedéet ñun nitu yàlla laay waxal déedéet nit ku baax nit ku set
nit ku màndu nit ku bëri xam-xam te nangoo jaamu yàlla te fexe ba tàggat ku mu jur nga mel ni moom ku mu yar nga mel ni moom mu ni ko dafa juum xel mi ak xol bi moo ko ni dafa juum ruuxu Maodo demaat ca aalamul arwaax ba fàttaliku ko ndax Seydina Ali nee na aalamul arwaax mi ngi mel ne démb ci man am na ñoo xam ne bu ñu juddoo fàtte lañ fa xamoon mais am na ñoo xam ne fàtte wuñu ko kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadama baynal maayi yonent bi fàttewul la mu war a doon kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa kaana aadama baynal maayi rabbi wa aadama baynal maayi watin fàttewu ko ñaari wax yooyu moo tax Seydina Ali ne moom démb la woon lan sax démb fàtte nga ko sa émission démb waaw maa ngi koy fàttaliku de nii nga fàttalikoo sa mercredi li nga ci waxtaan Seydina Ali ne nii laa fàttalikoo aalamul arwaax Seydina Ali wallaay ndeysaan loolu nag yàlla bàyyiwul ñëpp gëmmu la ma sama sëriñ Bachir Gueye yàlla na ko yàlla yër waxoon Habib yàlla bàyyiwul ñëpp gëmmu Alaaji Maalik nag yàlla bàyyiwu ko gëmmu xel mi dem jëli bi xew satin ba mu njëkk a bind ca aalamul arwaax indi ko ne ko déedéet du ñaar du benn du ñaari xarde njagaak maxtaar benn tur njagaay def émission bi nga ne njagaak maxtaar teg ñaari chaise ñun la déedéet du ñaari tur de njaga maxtaar sàmb la njaga mooy maxtaar njagaay maxtaar benn la est-ce que Mouhamatay Habib njagaay maxtaar bi xew sëtin dañ ko doyat def nañ ko woowe bi xew sëtin ci njaga aw xëy sëtun baa ci maxtaar est-ce que ndoonte bi xew doyat la kon dañ ko daan ratt kon jigéen la déggal kon béy bi sax jàngal na li waaw kay xaar doyat kay jeex na allahu akbar gis nga loolu du'iyat bi roqaya aw du'iyat bi daba kon ma jama duñ ay cheikh la am benn xale bu jigéen bu am ñaari tura dëgg la shaatun lahu xamarun uddat fala tahimi fa mu toog mu cay dem di ca way di way ya ila sab'ati abyaatin aw sitta ba am ci juróom-ñaari way wala juróom-benn way mu arrêté parce que juróom-ñaari way yooyu la waye woon aalamul arwaax déglu li ma lay wax de waaw bi ma arrêté foofa li mu way aalamul arwaax ruux bi ñëwaat ci boppam xel mi ne ko sa juróom-ñaari way yii soo ko defoon téere mu jariñ mu dogu ci an yu allifa al xilaasu fabtada bi xawlihi alhamdulillahi zil ijaadi wal xidaay noonu la mbir mi barakallah macha allah barakallah allahu akbar loolu ubbi la boo xam ne rek bismillah pour wax la ne la nii la xilaas bi demee ñu soog a ñëw pour seet macha allah nan bi ci des it balaa professeur di jël li tax ñu posé ñu question bii ñu war kaa tàmbalee mooy scientifiquement am na ku ñuy wax Doudou Cissé Gueye maa ngi koy nuyu mës naa ko wax ay étudiants bëri na man damay wax ni nañ bàyyi folklore bi surtout ñu jël scientifiquement astronomie ni ko professeur mu nekk spécialisé wu ci nañu seet Maodo yan côté la pëlle surtout ak ni mu ndare képp lépp loolu tax ñu jël bunt bi pour ñëw di ko firi comme daara ji nit ñi di ko dañuy nafar rek nag man firiwuma macha allah ñu koy nafar comme daara ji nga xam ne man su ma juumee bu ko sama Pape Maodo si déggee dina ma ne jarbaat foofu def tabarkàlla ndeysaan bu ko Pape Makhtar Kébé déggee dana la yu mel noonu daal dëgg la sax léegi nag lii moo tax nag samaam indi après ñu wax la nag lu xilaas tudd lu tax ñu naan ko xilaas lu tax ñu naan ko nu mu tuddati miimiya waaw ñu indi yooyu mais pour l'instant daal lii moo taxoon mu taalif ko léegi nag ñëwaat na alamul asbaax fan la taalife falaa budda ak taysir ak fan la taalife xilaas ak ku ko assisté après ñu dem ci macha allah kon foofu nga teg sa baaram sëriñ bi macha allah am na solo parce que sax fi nga li nga ubbee nii daanaka may nga ma yoon ma mën a waxtaan ak professeur El Hadji Madiama Fall ndax moom tamit mi ngi doon wax ci aalamul arwaax moom jot na ci wax bi ruux yi nekkee ca aalamul arwaax ni ruux yi doon wannantee bërki dem rek am na ku may woo professeur di ma laaj ni ma dafa dégg nga wax ni nit ki nekk fii ci àdduna li mu am ci njaboot mooy
la ruuxam wannoon ci ay ruux ci ruux. allah kulli haal. moom lay goqiwaat fii ci kaw suuf. lay jur. ni ñu dalante woon tamit. ni ruux bi yàlla ne alastu bi rabbikum bi ruux yi fettaxee. bi yonent yàlla Muhammad ne balleen. Seydina Cheikh topp ci. ruux yi fettaxandoo. ruux bu laal sa morom rek gis nga ak sa morom ci kaw suuf. dama lay bàyyi nga dugg ci wàllu woowu ci aalamul arwaax nga ñëw ci ñun balaa sëriñ bi di ñëw ci buntu bu njëkk bi la macha allah. incha allah xaaj bi damaa yaakaar dañoo waroon toog rek déglu rek n'est-ce pas parce que macha allah am na solo trop neexu na lool parce que xam mbir source bi c'est important. munoo comprendre mbir te xamuloo source originelle bi. source bi tax Seydi Hadji Malick bind. kon ndekete li ma ci njëkk a jàngate mooy Maodo du nekkul da ko sawar rek di bind téere. donc day am sababu nuzul day am lu cause bu tax. mu ne kon nag xaaral ma def ko. kon nécessité lay doon. loolu mooy nit koo xam ni nitu yàlla dëgg la mooy nit koo xam ni ku ñu yónni la. nécessité mooy tax mu taxaw ni kon xaaral ma def lii. xam nga Seydi Hadji Malick mooy ki gën a metti mission ci àddina. moom Seydi Hadji Malick mooy ki gën a metti mission ci àddina mooy ki gën a compliqué mission ci àddina. parce que damay wax ni dundam gépp ci ay pont la doon dox. ci ay pont parce que moindre des infractions bu ko defee rek lépp yàqu. Oustaz wax na ko sànq moom mursal la. ñi yàlla wax ni huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim ba pare wa yuallimul kitaba wal hikmata. gis nga ñett yooyu mooy ñett yi nga xam ne moom la ñu Seydi Hadji Malick defal. Seydi Hadji Malick dafa ñëw ci réew moo xam ne dafa fekk ñett taxaw. dafay fekk tubaab yi bëgg ñoo def ay tubaab. mu fekk fii sëriñ si bëgg ñoo jommal war ñu ay karaama ñu jaamu leen. mu fekk fi ceddo yi bëgg ñoo transformer ay ceddo. Seydi Hadji Malick taxaw bëgg ñoo fexe jàngal ñu noo xam ne du ñu nekk ay tubaab. fexe it ba ceddo yi du ñu jëme ci ceddo waaye fexe it ba def ci ñun xam-xam sëriñ si du ñu leen def ay yàlla di leen jaamu te moom bëgg na def ci ñun loolu te du def miracle yi sëriñ si di def. nga bëgg nit ñi te sëriñ nit ñi pour ñu gëm la ñun da ngay def kéemtaan. ngay jommalaate. da ngay jommalaate ñun en tant que nit sëriñ bu taxaw dikk ni yaa man dañuy bëgg nga def kéemtaan def lu ñu jommal moom mu dikk ni damaa bëgg fexe ba ngeen xam yàlla bëgg ko te du ma leen jommal man Seydi Hadji Malick ci ay kiiraam te it du ngeen nekk ay tubaab te du ngeen nekk ay ceddo. léegi donc ni message bi muy tenir bu amee benn njuumte bu ndaw rek dañuy basculer wu fenn soit ñu nekk ay tubaab wa ilaa ñu dem ci ceddo ga wala ñu jël ko moom def ko yàlla di ko jaamu. mu war a xool nag kon naka lay dundee kon dundam yëpp daf ko dox ci ay pont naka lay jàngalee moo tax mu jël yu bare teg xel teg intelligence d'abord. teg sagesse teg xam-xam pur. ba pare amul temps maanaam li mu war a jàngale lépp xajul ci 5 siècles pour mu jàngale ko. wallaay mu war a jàngale ci benn instant bu benn moment bu gàtt. te foog mu jàngale lépp. te bu deful ndànk priorité yi daf koy perdre. wallaahi est-ce que dégg nga li ma wax ngir yàlla kay kii li mu war a jàngale xajul ci 5 siècles pour mu jàngale ko. te bu gaawantoo bàyyi l'essentiel. te bu yéexamtaloo du am temps. te bu gaawantoo du ñu comprendre du ñu dégg li ñuy jàngal. metti na de. c'est difficile na. donc ban stratégie nga war a demee ban intelligence. ban sagesse nga war a demee. ci jamono joo xam ni communication yomb. benn moyen de communication amul. contact physique rek ci nga mën a waxee ak ni waaye téereem bii mu indi muy xilaas daf ci feeñ. da cee feeñ ndax bunt bu njëkk bi noonu nga gis mu jàngale mi ngi jàngale li nga xamante ni si mooy le démirge ak li ñuy wax l'ex nihilo muy ñaari formule yi nga xam ni moo jaaxaloon scientifique yépp ak boroom xam-xam yi jiitu woon ay junni at ginnaaw dans l'Égypte antique boroom xam-xam yépp dañ daan tox di waxtaane yàlla li mu bind nu ngi ko bindee li ñuy tuddee la création ex nihilo mooy nga bind loo xam ni amul cosaan dégg nga wax ji de nga bind loo xam ni jëloo dara bind ko da ngaa jekki-jekki ni nii rek mu am loolu nekk am ñu waaw yàlla ndax noonu la bindee alam bi wala dafa am fu mu doon dem di fa tibbe di defar asamaan ak suuf
wala dafa jekk ñu nii rek asamaan suuf nekkal rek ñu nekk ban moo ci am boobu la ñuy tuddee la création ex nihilo bi la ñuy tuddee le démiurge. yàlla di ñu jàngal ñaar yooyu di wax xalaqa samawati wal ardi ak baddi'u samawati wal ardi xam nga di gis ñaari termes yooyu baddi'u samawati wal ardi mooy création ex nihilo mooy li nga xam ne amul cosaan da ngay jekki-jekki rek nekkal ko waaye xalaqa samawati wal ardi mooy le démiurge mooy évolution la mooy création bi nga xam ne dafa rationnel dafay am explication nu ñu defaree lii nga mën ni parce que dañoo jël lii def ko fee jël lële daaj ko fee jël lii wékku ko fii ba tax mu nekk lii kon li nga bind dafa am explication moo tax ki bind oto wala ki tabax nga ne waaw nit ki nu mu defaree tabax bi ñu ne dafa defar ciment dafa jël ciment birig ko jël suuf jaxase ko jël fer jël béton gas ba mu xóot def nii def naa tabax nii ba tax mu taxaw lii kon loolu c'est le démiurge léegi nag yàlla ni mu bindee alam bi ban moo ci am c'est ex nihilo la wala démiurge la mu nekk polémique bu yàgg bu diire ay millénaires Seydi Hadji Malick ñëw leeral la ñu ko ci xilaas donte ne yàlla tënk na ko ci ay baat parce que baddi'u samawati wal ardi mooy kun xalaqa samawati wal ardi mooy fa yakun évolution la kun fa yakun baddi'u samawati wal ardi xalaqa samawati wal ardi mooy yàlla dafa jekki-jekki rek fàcc génnee genn leer ci waxin mu fàccal genn leer en tout cas mu apparaître parce que wa innahu is arada lahu nashatana abaana min nuurihi abaana feeñal xam nga baatu feeñal bi dafay wane ni génnee feeñal parce que boo nee dindi wala cuqati wala buddi kon am na fu mu saxoon fu ñu ko roccee wala fa nga ko jëlee foofa day manqué fa nga ko jëlee foofa day manqué waaye feeñal mooy comme kàddu gu ma génnee Fatiha bi li sëñ bi jàngal ci ay doomu aadama Fatiha kenn xamul nu mu toll. te Fatiha am wàññeeku moom. te Fatiha am dara wàññeeku. kon moom Fatiha yu bare yooyu yëpp anañu. te joxe na ay junni Fatiha. te Fatiha am dërëm jógu ci. noonu la yàlla def ci leeru yonent bi noonu la ko génnee. moo tax mu utiliser terme abana min nuurihi. abana min nuurihi ci la feeñee ci leeram waaye li mu bëgg a jàngale foofu dafa nekkaat loo xam ni l'humanité moom lañ xamul. maanaam xam-xamu doomu aadama yi fi mu yem. nga xam ne egguñu fa xam-xamu doomu aadama eggu fa wallahi moom la Seydi Hadji Malick di jàngale xam-xamu doomu aadama mi yem ci temps de Planck scientifique yëpp temps de Planck mooy Max Planck moo jàngale ni l'univers mi ngi déparé à partir d'une particule bu ndaw benn atome bu tuuti moo jekki-jekki rek toj yawweeku un moment ba créer alam bi particule boobu nag fu mu jógee ñoom ñu ne xamuñu ko waaye xam nañ ni amoon na tàngaay woo xam ni egg na ci 10 puissance 43 degrés Celsius maanaam des milliards et des milliards de degrés ci tàngaay bi te moo gën a tuuti catu puso diisaay ba it ay milliards de tonnes la diisaay bi laa wax te moo gën a tuuti catu puso moom la ñuy wax la singularité wala le point zéro mooy partie bi nga xamante ni si fa la asamaan ak suuf déparé créer benn inflation bi tax univers am particule boobu fu mu jógee moom la Seydi Hadji Malick moom di jàngale kon avant ñu egg si ñoom ci partie bi ci la indi nag wa innahu is ara dalaw nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alamin bi mu ko soobee moom yàlla ci amal sunu ci la feeñale ci leeram leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag waxagul leeruk Seydina Muhammad nuuru nabi la wax leeru nubuwa parce que boobu yonent bi nekkagul Muhammad Seydina Muhammad ci boppam amagul turu Muhammad amagul turu Ahmad ruux kese la bu neutre ruux kese la moom lay wax al alami abana min nuurihi nuuru nabil alami al alami mooy ruuxu Seydina Muhammad parce que nekkagu ko ruux gu neutre la léegi nag lan mooy tax mu mën a nekk Ahmad wala mu nekk Muhammad lan mooy tax ruux googu mën a xam yàlla mën a bëgg yàlla mooy fokk yàlla da ciy def leeru nubuwa parce que leeru nubuwa mooy tax nga mën a sentir bëgg yàlla xam nga bëgg gi nit bëgg yàlla amul explication bu rationnelle parce que jaarul ci benn sens ci 5 sens yi nga am bëgg gi nit bëgg yàlla jaarul ci benn sens ci 5 sens yi nit di bëggee parce que nit ci 5 sens yooyu lay bëggee lu muy bëgg daf koy gis d'abord loolu am taar ba tax mu bëgg ko wala mu dégg ko son bi neex ba tax mu bëgg ko
wala mu ñam ko goût bi neex ba tax mu bëgg ko wala mu xeeñ ko parfum bi neex ko ba tax mu bëgg ko wala mu làmb ko rattaxaay ba neex ko ba tax mu bëgg ko mais 5 sens yooyu benn dañu ci yàlla ndax yàlla moom gisoo ko déggoo ko xeeñu la ñamoo ko làmboo ko kon léegi cofeel gi nit mag am ci moom ba tax mu toog di jooy ba bët set cofeel googu ci lu mu tegu loolu mooy leeru nubuwa leeru nubuwa boobu moom la yonent bi partagé ak jaam yàlla yépp ku nekk am ci part boo xam ne boo ko développé mën a tàqamti ku leeri yàlla ba mën a bëgg yàlla moo tax Seydi Hadji Malick nag kon ma wax la point bi fi mu déparé wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alami ñu soog ni ko waa Maodo loolu kañ la mu ni innal xawaalima booba fekk ne univers yëpp léegi mi ngi lay wax fi mu déparé parce que alam bi yëpp fi mu déparé mooy point singularité boobu di point de Max Planck boobu moom la lay wax fu mu cosaanoo innal awaalima aliya wa saafilaha ashiatun talahat min afdalil nasami benn particule bu ndaw la woon naka univers yëpp waaye yamu ci mu ne ak leneen la ko féete kaw parce que loolu amul tur nit mënu ko tudd xam nga le multivers scientifique yi dañ ko doon sikki sàkka est-ce que amul yeneen aalam bu dul suñu aalam bi parce que aljana beneen univers la safara beneen univers la aljana ak safara nekkuñu ci biir univers bi ñu nekk aljana ak safara nekkuñu ci biir univers bi ñu nekk ñu ngi nekk ci yeneen univers la yu parallèle ak suñu univers univers yooyu boo fa demee fonctionnement yi bokkul asamaan bi univers bi dañ koy détruire mu jóge fi yàlla ko wax yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samaawaati wa barazu lillahi waahidil qahhaar kon donc univers yi asamaan yi dañ koy supprimer parce que yàlla du koy def le bigrib mooy isa samaawun shaqat wa azinat li rabbiha waqat isa samaawun fatarat wa isal kawaakibu intasarat kon du dafay effacé wu donc dañuy war a dem ci beneen univers boobu fa la aljanna nekk kon donc scientifique yi seen soog a dim ni mais effectivement gis nañ ni am na yeneen i milliards d'univers ba Seydi Hadji Malick di wax moom univers yi boobu ñoom waxaguñ ko moom mu ne innal xawaalima naka univers yëpp au pluriel aliha wa safilaha ak la ko féete kaw aliha wa safilaha ñu ne ko yooyu yëpp fu mu jógee mu ni loolu yëpp ashiatun benn particule bu ndaw loon kon mi ngi ci point Max Planck bi ashiatun talahat bu fu mu jógee min afdalil nasami ci ruux gi gën a sell parce que ruuxu mat nekk moo tax mu newul mu jóge ci Muhammad newul mu jóge ci Ahmad daf ni min afdalil nasami parce que mooy ruux gu sell gi te la jóge ci moom leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon donc xaaj foofu lañ ci yemagum ci déglu sunu sëriñ macha allah ci ni nga xamante ni si Seydi Hadji Malick noonu la ubbee ci xilaas pour bëgg ñu wax source originelle u création bi waaye excès guñ nag après ci ni mu développé loolu ba mu dem ba nekk particule boobu ak particule boobu ni mu évolué ba créer univers bi mais lii mooy li nga xamante ni si foofu la ñuy wax ni source bi foofu la déparé macha allah. macha allah am na solo sëñ Habib yaakaar naa ne dégg nga tamit professeur. xam naa ne ubbil na la bunt daanaka. ubbil na la bunt sama soppeel bi ñun dañuy di bëgg rek. dañuy bëgg ñun ci njaboot. ndeysaan. wallahi alazim ala kulli xaal ndeysaan waaw suñu xool daf ci sedd daal ndeysaan yal na yàlla fay ko yiw allahumma amin allahumma amin ndax kat kenn moomul alxaaji Malick ndeysaan yàlla da koo yónni waaw ku ñu yónni ku la moom kenn moom la te ñoom leen yónni ku ne am nga ca wàll moo tax am ngeen ci wàll kuñ ca askane la sax te jéemoo xam kuy Cheikh alxaaji Malick mën nga am li nga doon ci moom waaye doo doon ci moom daal looloo tax Makhtar Kébé docteur di wax ni 1957 bi fi maam Khalifa Babacar bàyyi ko le 25 mars le 29 mars maam Mansour dem mu ne maam Pape Maodo si moo ko nettali suñu Pape Maodo Dabakh Malick ne ko maam Abdou Aziz Dabakh dafa wax suñu maam alxaaji Kébé papay Pape Makhtar suñu maam la ne ko alxaaji bu benn leçon tardé xoolal imagine seen alxaaji waaye ni mu yaree ba dëj bu tooy bi tuwaan fees dell ñu def fee benn mbaar waa daara ji di jël leçon xam nga ne kii bind sax bëgg déedéet allahu akbar kon moo tax ku ne am nga ci cër léegi nag xam nga buntu bu njëkk bi ñu ngi ko tàmbalee fi zikri man xalqihi sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga xam ne noonu la yàlla créé bind gi mu bind ni mu créé waaw ni mu ko créé xam nga mi ngi tàmbalee d'abord
ci bismillahi rahmaani rahim mu tagg yàlla summa sana bilhamdi wassana ala allahi yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp alxadimu al azali al abadi allazi amaddana bil ijaadi min al adami bil ijaadi min al adami maa adama allahu mawjudan wa awjada maaduman wal imdaadi bil arzaqi alxissiyati wal maanawiyati li wujudihi sallallahu alayhi wa sallam mu nga xam ne mooy badril munir kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nee nag su ma teemaa dugg ci géew bi xam nga maa ngi la yemale sànq ne la aalamul larwaax bii mu wax juróom-ñaari way ya fa la ko jëlee juróom-ñaari way yooyu nag bi xaw satin ak ya ca topp la bind ca kaw d'accord dafa juddu indaale ko waaw xam nga araftu li salma bil yafaa'i waaw daf koo indaale kon daal dëgg la de ba màgg soog a way way wi dëgg la de bil yafaa'i wallaay Mamour Sow ne bil yafaa'i koo ci xool ci ñoom xam ne da koo indaale léegi nag bi mu paree foofu nag la yàlla wax yonent bi ne ko jógal fii la ñëw bind fi taysir ci xadratul ilaahiya ci maqaamal wax fu bee la bind falaa budd daara jël tënk na ko ba mënatul a ñëw jógal fekk ji ko laa ilaha illa allah moo tax li mu bind xilaas yëpp yonent baa ngi ci néegam te kat terewu ko dugg ci xalwa bi muy taalif xilaas bi muy bind xilaas bind na yeneen téere ci biir xilaas allahu akbar bi muy bind xilaas doon na joxe werd di joxe lijaasa di def ay xasida di jàngale xam nga li gën a yéeme mooy loolu tëjuwul moo lay wan ne du koo indaale yonent bi nag ñëw ganesi ko nag bi ko yonent bi ganesee mu xam ne mi ngi bind mu ne alhamdulillahi zil ijaadi kay maa ngi bu ñu fi ñëwul woon duñ ko yëg wallaahi yëg-yëg nekk koy waral te nekk am moo koy waral te am dañ laa amal kon ku ñu amal zil ijaadi kon alhamdulillah waaw cheikh amaluma yonent bi amaluma Fawad amaluma maam Ousmane amaluma allahu moo ma amal kon alhamdulillahi zil ijaadi wallaahi ki amal nag dafee ne xam nga wal xidami ak jiitu l'existence de Dieu Dieu n'existe pas Dieu il est dëgg la de ndax ku exister am na ko la fi teg te yàlla kenn teg ko fi effectivement waaw moo tax l'existence de Dieu buñ ci dee coow ci école tam jaru ko yàlla il est mi ngi fi dafee nekk ni mu fi nekk nag c'est pas ton problème yow seet yow sa nekk na nekk sa problème fan laa jóge lu ma fii wut fu may dellu wal xidami déggaatal dafee ne foofu nag li tax man la du l'existence de Dieu nañ ko fi jëlee xidam bi moo ko dàq alaaj maay du nit wallaahi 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 parce que xidam la wax bi kasril xaafi loolu mooy dëddul xuduus contraire exister existence bi xidam bi xidam la wax de waxul xadami xidami mooy wane ni contraire ku ñu sos la yàlla kenn sosu ko waaye nag ci neex-neexam mu mit dinaa ay waaye ndaw mu mit dinaa waxin ba mooy ci waxinu mag ni mooy tëbb nañu ci kan bi wujudil badri wallaahi kon dafay wane ni yonent bi ganewul àdduna ba pare déglu li ma wax kon yonent bi ganewul àdduna ci jëmm ba pare yàlla soog na bind ci moom déedéet ca aalamul larwaax la ñu bind ci moom jërëjëf ndax bi wujudil albadru nag alxamar laylatul badri mooy laylatu 14 wala sax daal li tamaamihi ngir mat ga mu mat weer rek badran li tamaamihi bëri na lu mu ko salli ala al badri wallaahi waaye wal muraadu bihi annabi sallallahu alayhi wa sallam ki Cheikh Alhaaji Malick namm ci al badru bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci yonent bi nag ne zil xadami moom parce que dañ koo sos xadami
seetal loolu kooku mooy maanaam ay assaabixatu borom jiitu jiitu gi nag lu garaaw est-ce que daf fi jiitu ci jëmm déedéet jëmm ji amul solo parce que bu doon jëmm am solo kon 102e année téeméeri at ak ñaaru Alaaji Maalik ñu nekk suñu xol dañuy fàttaliku Alaaji Maalik di wax wallaahi kon assaabixatu ja leer la may ko tur mu ñëw mu xoolal sa micro bi dafa mel ni micro baa ngi mi ngi wane ba xaar ko tuuti rek mu ñëw xoolal sa micro ndax li ngay wax ni fi nga toll nii moom dëgg loolu dafa war a surtout bayit bu njëkk bi bayit bii moom dafa war a leer nañ maa ngi koy soog dafa war a leer nañ masha allahu taala ñu xaar tuuti ñu ñëw xoolal sa micro bi insha allahu taala ma ñëw ci professeur rek en Fabintu ma ñëw ci professeur bu ko defee mu awu ko tuuti rek mu doog a ñëw ci bayit bi na ma ko tàmbalee ci alhamdulilahi zil ijaadi wal xidami mu doog ci ñëwaat parce que loolu dafa war a leer nañu masha allahu taala ñëpp xam ni Cheikh El Hadji Malick dëgg-dëgg buñ ko boole ci nit ñi tam bokkul ci nit ñi masha allahu taala barakallahu xam nga moom daal masha allahu li nga xamante ni si sëñ jot na ko fi développé ko ci bayit bu jëkk bi moom laa lay wax ne maa ngi koy soog a dégg wallaahi ndax yaa créé temps moo créé espace moo créé la matière xam nga fan yële waxtaan nañ fi ma wax la ni la xëy na mu xaw a jaaxal ñu bare waaw yàlla du xalaat yàlla amul intelligence ñu bare mu xaw leen def problème mais parce que li ñu comprendre rul mooy effectivement lii ngay tuddee xel buy dugal yàlla ci cadre xel mooy benn produit boo soxla la da ngaa am loo xamul am loo tëlee ngay xalaat am lu la ump am loo xam waaw kon kii xalaat dafa xamul ki toog di xalaat waaw mën nooy def yàlla du toog naan waaw man nan laay def ba nangam di xalaat moom yàlla toog di xalaat quoi di réfléchir parce que la réflexion elle-même li nga xam ne moo koy causé xel ci boppam li nga xam ne moo koy provoqué mooy ruux mooy xel intelligence xel du yuur mémoire du cerveau li nit di denc xel fi nit di xalaate du cerveau du bopp du yuur du xel mënul denc information téere yi sëriñ bi mokkal nekkul ci sa yuur mi ngi ci sa ruux ruux mooy li nga xam ne mooy denc information mais cerveau mënu ko te nag yàlla mi ngi def xel ruux boobu nga xam ne moom mooy xalaat mooy créer yàlla moo ko fabriqué yàlla da ko fabriqué defar lu mu defar jox la moom du loolu moom yàlla ëpp na ruux yàlla amul ruux nit moo am ruux mais yàlla moom amul ruux bu fekkee ni yàlla dafa am ruux gi nit ñi am moom la yàlla am kon ñun ak yàlla dañoo yem waaw bu fekkee ni ruux gi nekk ci nit moom la yàlla am kon ñun ak yàlla dañoo yem même niveau mais ñu yàlla lu mu fabriqué la ruux lu mu fabriqué la jox ko nit mu nekk xelam nekk intelligence am nekk li muy xalaatee nekk li muy gisee nekk li muy déggee nekk ni muy créer ni muy inventé benn appareil bu mu ko fabriqué la comme ki defar robot bi ni mu fabriqué benn robot def ci robot bi benn xel yow nit xel mi nga defaral robot ak sa xel yow bokkul ndax nit moom xelam ruux la yuur la mais robot bi da nga koo fabriqué benn puce puce bi nekk ci sa téléphone mooy information yi fa la nekk wala sa ordinateur bii nii boo ñëwee xel mi mu am nit moo ko fabriqué xel moom nit moo ko defar jox ko mais nit moom yorul xel boobu puce boobu ci nga denc lépp ci la sa ordinateur li mu xam lépp fa la nekk xam na lépp loo dikk laaj ko tàppee nii mu génnee la ci écran bi affiché la ko bu ko neexee mu wax ko ci làmmiñ nga dégg daal ni la nangam boo ñëwoon tàppeel ko Fatiha rek mu jàng Fatiha nit it bu moom it buy bind nit moom it bëggee jàng Fatiha moom it day tàppee Fatiha ci cerveau mu daal di jàng Fatiha day laaj cerveau bi nag mooy clavier bi maanaam sa ordinateur ni ngay tiimee ni clavier bi di bës touche yi taf tàppee Fatiha noonu ngay jëfandikoo sa sa synapse cerveau bi tamit bu ñu laa jàngal Fatiha rek day def benn échange tak échange ay information mu mel ni ay touche yooyu laal pour mu génnee ji Fatiha bi nekk ci sa ruux xam naa parce que yuur rek bu doon xel bare na rab yu am xel te amuñu yuur nu ñuy xalaate bare na rab yoo xam ni dañu intelligent am xel di xalaat te amuñu yuur amuñu deret amuñu xol la méduse amul ruux amul xel amul yuur le blob amul cerveau amul sang te dafa intelligent day xalaat sëriñ xam naa ni dama doon teel
waaw kii le temps kii lu pare ah pare bu waaw baarakallaahu boo defee loolu mooy li nga xamante ni si mooy intelligence donc ci ruux la nekk ruux boobu nag yàlla moo ko créé defar ko pour nit moo tax yàlla amul xel bi ñuy tuddee ñun xel yàlla xam na firi bokkut ak suñu xam yàlla xam na bokkut ak suñu xam ñun suñu xam dafa am fu mu limité dafa am fu mu yem xam nga fu ma jama dëkk waaw ca nga yem xam naa këram loo xam ci biir kër ga xamuloo la ci biir kër ga la ca biir néeg ya la ca ron lal ga kañ la fa nekk lu ko fa def nu mu fa tooge xamoo ko baarakallaahu macha allah bu ko defee xam nga kër ma jama rek nga xam moo tax nag yàlla nekk li nga xam ni moom mooy l'existence mooy li nekk mu créé mu inventé mu génnee ruux boobu di ruuxu Seydina Muhammad mu fàcc yeneen ruux yi nga xam ne ni si yëpp am na barakallahu macha allah Serigne macha allah taala man de ni ma déggee nga firee ko bayit bi yaakaar naa kon gars yi firee guñu xilaas bi. déedéet ñu ngi koy firi sax. waaw non ni nga ko firee nii moom parce que. alhamdulilah mooy firi rek xam nga moom. allahu akbar li may wax ni Serigne Cheikh nee na. ku ñu yónni mu defaru soo foogee ne yow la doo nit. waaw ku ñu yónni mu defaru. boo foogee ne yow la doo nit. dëgg la. loolu rek la. alhamdulilah waaw comme moom moo yónnee. macha allah bu defaroo moom la. alhamdulilah waaw alhamdulilah. loolu nag comme li ma wax rek xam nga bu doon xalaat du fekk bato këpp ko. dëgg la. waaw dëgg yàlla. xalaatul lu ko neex rek lay def. xam nga bato lu Joola ak dafa nekk. waaw accident yi. ñu tuur ko ci biir géej gi lépp. ak accident yi am. kuy xalaat ku ne dañ laa nit rek kay xalaat. rabu àll du xalaat. day njort. rabu àll. waaw day njort rek. moo tax kéwél bu doonee sand. njort a tax foog a tax. day foog. Allahu akbar. mais nit mooy xalaat. parce que rab dana njort dara. taxaw fa. nit nag bu xalaatee lu ñaaw day dem. moo tax yàlla allahu ganiyun bi nafsihi an nafsi ni ko suñ Pape Maodo di waxee ca Cheikh El Hadj Malick. yàlla yëgul yàllaam ji boppam la yëg. Allahu akbar. moo tax nag mu indi ñu bi wujudil badri. al badru nag mooy yonent bi du foofu nga wax. waaw kay foofu laa wax. yonent bi nag mooy zil xadami. déggal loolu. kon xam nga du benn. bu ko defee nag bind gi mu ñu bind nag ci yonent bi. waaw loolu sax dañuy xaar ba as ci abaana bin nuurihi bi. waaye summa salaatu wa taslimun. yafuuxu ala miskin. wa rëndin. ala zil fadli wal xadami. kon li tax fireeguma bee xadami. nga xam ne bu dee ci wàllu way. fii amoo juróom-ñaari way. sañoo indi baat jeexitalu way yu bokk firi. waaye ñetti xadameem yi ne dañoo bokkul firi. bokkuñu firi. te ñoo nuroo ñoo bokk nu ñuy bindee. ñoo bokk nu ñu leen bindee ñoo bokk lépp. waaw bu ko defee nag fii yonent bi moom moo nekk ki nga xam ne tey moom la yàlla njëkk a bind ci leeram. xam nga bu fekkente ne misk la ak rënd. gis nga misk ak rënd. gis nga bu dee misk. am na ay kéwél yoo xam ne nii seen deret lay jaxasool. mais du kéwél yépp nga mën a amee misk bi. dégg nga. nawoon min az-ziba ay xeetu kéwél la. bu ko defee nag summa yanqalibu haza dam bi xikmatil xakim atyabu tayyib. nee na deret jooju ñu wëlbati ko ci xereñ yàlla mu nekk xet gi gën a tee ci xet ci. bi parfum boobu gënee neex ci parfum yépp nga xam ne ki ko tuuroowu ko dafa wut puso capp ci laal ko ñi sa wetam di xeeñ te laaluñu ko kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la ci jublu kon Muhammad mooy misk te nag moo gën a xeeñ misk ndax ci moom lañ bindee misk waaye comme misk nga xam di daanu ñu naan patron la di muy tuuroo amatu fi ñun la yonent bi nii la doon xeeñ nga gën koo bëgg ndekete moom
ci moom la misk génne wallaahi rënd waaye booy xool foofu tamit yaa ngi koy amee Inde ak Chine foofu nga koy mën a amee wala ca Perse bu dee rënd garab la bu ndaw boo xam ne xet gi dafa neex teey yaa ngi koy gisee Europe wala Asie xob yu weex mu rafet ay tóttëram nekk yu ndaw weex tàll kon nag miskin wërëndin ala zil fadli wal xadami xadami dikkaat di asharaf tedd nga xadami boobu soog a ñëw nag di asharaf di tedd nga yonent bi mii boroom tedd nga mu jeex bee moo jiitu bii tedd nga la waaye wa alihi al muhtadin al xiirati al kurama al mutani siirati al muxtaari wal xadami gore gi Cheikh Al Hadji Malick gore wala ne la nañu dem nag ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi mooy asharaf ki nga xam ne mooy wal xadami kii borom sharaf waaye ay njabootam ak ay saxaabaam ak ñu tedd ña nga xam ne ñoom ñoo roy xam nga al mu'tami mooy ña nga xam ne matal nañ seen roy gu mat sëkk ci naka mooy lu yonent bi jàngale ba dañoo pare def ko gis nga xam nga lan mooy al mu'tami man itamma izaxtadaa ay al muqtadiin xam nga ñooñu mooy ñan mooy tey jii bala ngaa boo lekkee dara bala ngaa lekkaat bàyyi ba loolu rees jaaru yonent bi histoire al muxtaar kañu tànn nag moo tax mu ni faxtaara comme laa ilaha illallah comme yàllaa ko tànn bi ko yàlla ne tànnal yow léegi yàllaa ko tànn ba tànn loo ko waaw xam nga siratul muxtaar yàllaa ko tànn ne ko maa la tànn nga gën ñëpp léegi nag yow tànnal est-ce que ba xam da nga fii des wala da ngay ñëw ci man mu ne comme yaa ma tànn ma ne faxtaara mawlaahu ismallaahu xayyaro est-ce que ani zaxaari si korengo wallaahi yàllaa ma tànn bàyyi fi ñëpp tànn ma kon tey su ma nee tànnal ma tànn ko bàyyi fi ñuy fekk ko allahu akbar allahu akbar mu ni wal xadam borom jeexital al asar ca la waxoon na anal xaashir man may xaashir man Muhammad man la yàlla di dajaleen nit ñëpp yowmal xiyaama ala xadam yi ñu nekk samay ndëggu ay asar yi samay jeexital moo tax xadamaaya haataani fii la ko cheikh doon ne allahu akbar allahu akbar ala xadam yi boobu la may seydina cheikh moo tax du ndëggu yu ñu teg ci kaw nit ndax loolu baadoo laa koy def waaye day wane ni leer ya ca kaw yëpp leer ma ca féete kaw ay maqaama la ay maqaamaat la ay asar yi léegi nag mu ni maa araada raadu fii maa araada raadu wal war xaaw yëpp tanxibu ci lan mu ni min hadiyiha fii itam wa jaraa damoom min al xalami summa salaatu wa taslim allahu akbar moo mën a julli ci yonent bi waaw dama ni summa salaatu wa taslimun yafuuqu ala miskin wërëndin nga ni tat doo àggale firi ba da ngay ñëw ne maa araada raadu summa salaatu wa taslimun maa araada raadu summa salaatu wa taslimun wal warxaaw tanhibu min hadilaha summa salaatu wa taslimun wa jaraa dam'un min alxalami summa salaatu wa taslimun soog nga ne yafuuqu ala miskin wërëndin ala zil fadli wal xalami maa araada raadu rek salaatu wa taslimu yaa nekk ci yonent bi est-ce du que jeex wallaay fi tonnerre yaa ngi yëngatu te am na ay dëkk yu tonnerre yi di yëngatu actuellement sax ñu ngi ci nawet waaw waaye boo déggul dënnu ci janvier ak février ak mars xamal ne am na ñoo xam ne ñu ngi seen période saison des pluies di taw wal warxaaw tanxibu min hadiyiha foofu nag ko amul fatxu sëñ Haadi Touré ni ku ko waxee dafa ni kurkutub ku amul fat xol nag doo ca xam aw araf kay loolu waykat dañ koy maîtriser kurkutub picc yi waaye ku amul fatxu doo ca xam araf moo tax alxaaji Malick nee na man signeel yi
ak xamaam yi ca abada burux ba ñoo may wéttali yaa rubba leylin bittu saamira ërgadin muta jaawi ban mutasaajilaati alxamaami man Maodo mutasaajilaati xamaami wallaay yaa rubba leylin wallaay ndeysaan fekk ñëpp a ngay nelaw waaye nag petax yi ak sañeel yi ñoom laay maa ngi ngombalanteeg sañeel yi ndeysaan ak petax yi ndeysaan moo tax nag tanxibu min hadiliha moo tax ku amul fatxu mënoo dégg li petax bi di kurkuri moo tax ku amul fatxu boobu fatxu la ruux mais ku amul fatxu xol doo gëm ni yonent bee feeñu cheikh déedéet dëgg la de fatxu xol la déedéet xam nga bu sa xol bonee moom yooyu doo ko mën a gëm ko loolu solo gars yi waaw ala kulli haal tanxibu min hadiliha jom jam ca jàngale ni petax bi di jooyale picc doom ja di wuti ndox di ko indil di indi ñam di ko indil kut yooyu yépp petax yi di wax ci àll yi yàlla nga ko def salaatu wa taslimun muy tëbb yafuuxu ala miskin warandin ba pare ala zil fadli ki nga xam ne mooy borom ngëneel lépp luy noblesse ci àdduna moom la ko yàlla jox mu ni wa jaraa damoom min al xalami fii njagaa ngi jël di def message texte fii njagaa ngi def message texte laa wax di bind rek salaatu wasalaam di ñëw day ñëw salaatu wa taslim di dem allahu akbar fii yaa ngi bind ci tableau bi entrée en sixième yi ngay gis arabe ak français fii ñu ngi bind ci cahier yi di bind ci tableau yi brevet bi leçon yi alluwa yi fii dessinateur baa ngi dessin lu muy bind lu mu mën a doon yàlla na ko yàlla def salaatu wa taslim allahu akbar moo tax booy bind bindal lu baax ndax boo bindoon saaga njaga dañuy jël moo yooyu lettre bu ne def ko salaatu def ko yonent bi allahu akbar moo tax mu ne damoon minal xalami déglul mag ñi bu fekkente ne encre bi mi ngi jooy plume bi mi ngi jooy nga gis ni ñoom niñ ko doon jublu ni encre bi di toqe noonu la seen rangooñ moo tax su ma bàyyi ne ma ba muy bind xilaas boo ko fekke woon doo jàng fa mu ko bind ndax rangooñ ya jooy yam ca jooy ndeysaan wa jaraa damoon minal xalami nag wa innahu allahu akbar is arada allahu nashatana abaana min nuurihi moom yàlla nuuran nabi alalami wa innahu ja sax lii mbir tey mbir gën na koo yaatu waaw booba mag ñi dañ doon jàngal lii mbir tey mbir la ñu xam rek noonu lañ ko mën a firi waaw lii mbir tey mbir da baatu lii mbir tey mbir rek bu la ko mag ñi mosoon a wax na nga xam ne dóor yii boo bàyyiwul li ngay defit lii mbir tey mbir bàyyi li li mooy am waaw su ko defee suñ ne lii mbir tey mbir luñ ca tegaat rek loolaay yëf ya moo tax wa innahu lii mbir tey mbir is xiina la temps ba nga xamee ne iraada yàlla bi nee na rey am lu mu namm iza araada allahu an yaqulu kun fayakun xanaa xamoo kun fayakun amul kon lan moo am kun fayakun amul kan moo yeb yàlla di xaar mun la nekkal ngay soog a nekk waaw xel leçon la bu professeur di jàngal ay élèves pour ñu comprendre ci aalamul ashbaax la kun am waaye yàlla ci boppam kun amul moom isa araada fa yakun wallaahi wallaahi bu namee rek mu ne deet isa araada rek fa yakun kon kun bi explication la pour élèves yi ak étudiants yi ak waa daara ji xam kuy yàlla waaye ci dimension pure isa araada lu mu namm fa yakun moo tax comme li mu wax fa yakun ja mën na jékki-jékki asamaan ak yëpp taxaw waaye dafay jàngale defar ciment yi yaa haama nublu li sarhan laalli ablugu l asbaab as-samawati fa attaliu ila ilahi Muusa seetal loolu wallaay ndeysaan mais lan la ca loolu tax mu def asamaan fi sittati ayyaamin summa stawaa ala al arshi xam nga lu mu la cay jàngale mooy boo dee tabaxati sa kër bul yàkkamti
loolu tax isa araada ba mu nammee dajale matière ya waaye bu namoon mu taxaw rek asamaan day taxaw mais mi ngi lay jàngal ne la seen juróom benn fanu àdduna yi laa defar asamaani juróom-ñaar kon su ngeen tabaxati seen kër defee ko ndànk-ndànk su mënee sotti it bu leen ko gaawantu bu ko defandoo benn bu ko defandoo benn yoon moo tax ba mu is araada xiina araada allahu ba yàlla nammee nashatanaa suñu création mu créé ñu mu bind ñu rek bi keroog bi yàlla nammee nag àdduna am te dina ñëw ci innal awaalima mais bi mu nammee professeur Madiama am xaaji Njaga am Habib Kebe am nu mu def abaana nag wax ja ñëw bu njëkk ba fii daf ni woon abaana nuural huda min nuuri zil xadami loolu la bindoon moo njëkkoon waaw abaana nuural huda min nuuri zil xadami sëñ Babacar ne ko étudiants yi duñ ko comprendre dafay diis ci ñoom waaw kon mu ne abaana min nuuri yi mu gën a oyof ndeysaan nuural nabi la mais abaana nuural huda min nuuri zil xadami xoolal loolu moo tax bu fekkee da nga koy firil élèves yi wala daara ji wala scientifique yi dañu naan mais boo nee rocci na dafa wàññeeku sëñ Babacar Si teg ñaari sondeel jël bii taal ko bii di tàkk bii tàkkul mu ni keneen waa ji jëlal bii tàkkul jafal ko ci bii ma xool kooku jël sondeel bi tàkkul jafal ko ci bii tàkk teg ko mu ni ko ndax wàññi na ci leer gi dara mu ni ko déedéet mu ni ko mu ngoog loolooy abaana min nuuri wallaahi wallaahi jàngale bu simple te nag li gën a garaaw bis boo dafa koo firi la noonu mais abaana min nuuri yi ba problème ba mooy lu tax nga di ca leeram nga mais yàlla amul benn leer mais dañ laa war a laaj nga firil nit ñi ci ban leer ci leeram yi la bind yonent bi loolooy wax ja ban leer la ko binde loolu jar naa xam de ok minal adwaari samadiyati ci as-samadu ci la ko bindee ci ñëpp jublu te jubluwul kenn ci la binde Muhammad ndax bala ngaa nekkub sëriñ ñëpp lay jublu si te doo jublu kenn di ko wax say soxla yoo xam ne dañ lay xeeb ba tax yonent bi nekk fi ba jóge fi te ñaanul wayaanul doyadiwul parce que min anwaari samadiyati lañ ko bindee garaaw na de wallaay garaaw na ci waaw wallaay garaaw as-samadu xam nga xul huwa xul waxal huwa huwa moom ko góor ki fi nekkul hiya moom ko jigéen ko fi nekkul hum hunna yooyu yëpp am na waaye allahu booba ca suratul ixlaas ba moo tax ñu ne xilaas ñu ngi ko jële ci suratul ixlaas allahu ba ca suratul ixlaas moo nekk nii ci is aradallahu nashatana allahu bii maa ngi lay doog a dégg min nuurihi bii dem ca as-samadu ba muy min anwaari samadiyati kooku Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu kon xul huwa moom moomu naan moom te mooy moom ndax sa yàlla ji weñ la wala doj la wax leen ne allahu ahadu weñ du benn weñ doj du benn doj doj woo gis am na fu mu am na fu mu amaat waaye ki ngeen di laaj nag ahadun ahadiya bi as-samadu ki ñëpp di wax soxla te du wax kenn soxla mu ni comme jamono bi ku ñu defal soxla ku ñu fajal yàpp la xaaral ma bind Muhammad ci sama leer gi nga xam ne may faj te kenn du ma fajal min anwaari samadiyat loolooy nag abaana min nuuri yi boobu jàppal ne min anwaari samadiya la ci min anwaari samadiya la looloo tax xaddis bi ne ana min allaahi wal muminuuna minni loolu mooy ana min allaahi mooy abaana min nuurihi nuuran nabi nuuran nabi allahu nuuru samawati wal ard lépp moom la de waaye wal ard bi li ko leeral yonent bi la ko jox
mu nekk aynu rahmati rabbaaniya bi mu représenté rahmaan bi ndax rahim bi du fii rahim bi fële la mais aynu rahmati rabbaaniyati bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim du benn firi du benn firi arrahmani rahim bu njëkk ba uluhiya bi la alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ñaare bi rububiya bi la rububiya boobu la jox sayduna muhammad sallallahu mu nekk ayni rahmati rabbaniyati waaw mu jël loolu jox ko sayduna cheikh kon nuura nabi an nabi awla bil muminina min anfusihim waaw moo la gën a yay ci sa ndey ak sa baay gën koo bëgg moom Muhammad ci ñëpp loolu lay firi am firiwul loolu kay kon koo koy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon pour wax la ne la foofu bi mu nee nag abaana min nuurihi boobu il faut ñu xam ne annabi itam lim ko sol solu ko kenn waaye inna al awaalima aaliha wa saafilaha yëpp téeméeri junni àdduna yi am suñu bosu ci gën a tuuti gën cee bëri coow mais gis nga inna al awaalima aaliha wa saafilaha foofu la jële wa nuuril akwaani al mutakawwinati ndax wa nuuril akwaani al mutakawwinati la wala mutakawwana al akwaan al mukawwana ak al akwaan xayri mukawwan garaaw na de kay ah inna al awaalima gis nga ña ca kaw te Serigne Cheikh doon wax ne ña ca kaw ñoo gën a garaaw ndax ñoo njëkk a opposé nekkuk Seydina Muhammad xam nga Alaaji Maalik ci gravité am abaana min nuurihi ja ci bi yàlla bindee leeru yonent bi lenn ca leeram ya ci min anwaar samadiya ca la waa kaw yëg ni leer gi nit lay dooni te moo leen di gën ñu ne yàlla du fi am waaw te mu ni ñooñu iblis seen surga la iblis mi ñu jaaxal seen surga la loolu garaaw na ok inna al awaalima aaliha wa saafilaha yëpp ashiatun talaat min afdali nasabi xam nga ashiatun dañ koy firee mooy jam osha maanaam ay ceneer cay ay ferñeent ay ferñeent yu ferñeent waaye baatu wolof bi waaw ceñeer ceneer la ceñeer waaw ceñeer mooy baat bi mooy baat bi nga xam ne awaalim yëpp yonent bi bu nee ray xam nga kullama faasa wa baraza boobu ba mu wax ci kasu xijaab boobu noonu mooy ashaatun bi mais yonent bi ci ay ceneeram la yàlla binde lépp lu mën a am ashaatun talaat awaalim yéeg saafilaha aaliha wa saafilaha ñoom ñépp talaat min afdali nasabi waaw fenke nañu ci ki nga xam ne moo gën bind ni ko yàlla binde yàlla bindewu ko kenn faaxat nabiyiina wallaahi fii xalxin wa fii xuluqin wa fii xuluxin wallaahi taw ñoom ñépp walam yu daanuhu fii ilmin wala kan xoolal ñaar yi wallaahi ki la gën a rafet jëmm gën laa rafet jikko ëpp la xam-xam ëpp la teraanga xoola xalx xulux ilmu këram mais ñeenti yu garaaw yi mu def ko ci way yi moom Muhammadul Busiri faaxan nabiyiina yubashiru qawmahu bi annaka taati xaatiman bi nubuwati wa kullu nabiyin jaa yubashiru qawmahu wallaahi wallaahi maam Abdou Dia wallaahi léegi nag fii gis nga loolu ni mu garaawee faaxan nabiyiina fii xalxin yaa rafet kaar wallaahi ñu ni jikko ña nag ak a rafet kaar wa ajmalu minka lam tëraay nu xat wallaahi
wala kërami wa akmalu minka lam talidi nisaa parce que xuliqta mubarra'an min kulli ayib wallaahi ka annaka xad xuliqta kama tashaa wallaahi tallaahi mam Maodo ne maa xiftu taxniisan ala xasani charwaahu maa dammahu l asdaafu min tuwabi munazzahun an sharikin fi maxaasinihi macha allah Serigne xam naa ni ñu may wax sax ni ma 15 minutes moo ñu dese. loolu yéeme na di. loolu yéeme na waaye kon xam naa ni moom dañuy fi xaw naa kii parce que fi Serigne bi toll moom te. professeur maa ngi bëggal mu ñëw. mais kii fan mën nañoo dem ba. ci kanam tuuti à 20. waaw moom. wax nañ de dafa kii rek. macha allahu taala en tout cas. damay bàyyi Serigne teg baaraamam tuuti rek. ma wàññi ko at ci yow nañ dem ba 22h la. parce que loolu sax la chef Diagne waxoon. 22h la waxoon mais. kii nee na ma 15 minutes moo ñu dese loolu ma Fatou Bintou wax. dama xamul nag. kon ñu def noonu rek. bismillah waaw ne dafa am yoonu daayira bu war a jàll léegi. incha allah loolu moo tax waaw léegi. dama lay bàyyi balaa sëriñ bi ñëw di tëj ci. bay ba mu teg baaraamam. ma ñëw ci yow parce que am na ku ma wax ni ma. lan moo tax yàlla di waxee. ci façon bi muy waxee naan. ñun yàlla. ñun yàlla. ñun yàlla la moo tax muy waxee moo wax ak tamit li fi sëriñ bi wax nii. ni inal awalima aaliha wa saafilaha. ashiat mutalaat min afdali nas te sëriñ bi wax na ko léegi mu ni li yàlla am ci ay awalim. ñun ñoo ci gën a tuuti waaye ñoo ci gën a dëgër bopp. xam nga macha allah xam naa ne daal dëgg. njëtt nañu daal affaire bi. waaw temps bi njëtt nañu waaye ban daal bunt bii daal mu tijji nii ci xilaas. njàngat yi ci nekk dafa rëy te bari te yaatu waaye leeral bu mel ni moom mosuñu ko ci am. dëgg yàlla nag ngeen baal ma. waaye macha allahu li mu wax moo ci nekk. xam nga yàlla. maa ngi dellu si waat ci baat bi dëggal li mu wax ci. yàlla am na nu ko wolof fi daan waxee du fa nekk di kun-kuni. maanaam bu ne kun du fa nekk di kun-kuni pour mu nekk du traîner pour mu nekk du traîner kun fa yakun. kun mooy programme. fa yakun mooy déroulage bi mu déroulé wu programme bi déroulé wu mais loolu lépp ci benn infraction de seconde milliard jëm de seconde maanaam bi yàlla bëggee univers bi am alam bi yëpp existé baatu kun boobu li muy représenté mooy décision bi décidé na fa yakun mooy programme bi yëpp dugg na ci benn particule bu ndaw boobu gis nga atome bu tuuti boobu boobu la Seydi Hadji Malick di wax lépp ca la nekk ba àddunay tukki lépp luy xew ci nit ñi melentaan bi la romb doon dex ginaar gi tànk bi dam mu fële nit ki judd ba màggat ñaata milliards yi doomu aadama ñoo fiy judd fi màgg fi màggat fi dee fi geer yi fi tàkk feebar yi fi am wér gi fi am picc yi naaw xorondoom yi dox lépp depuis booba la ko yàlla programmé dafay déroulé wu rek day dox di ñëw mais amatul réglage yàlla pare na ba pare boo déggee ñu ne yàlla pare na yàlla noppi na loolu tax mooy lépp teg na ko ci biir programme boobu kun fa yakun donc loolu mooy ex nihilo bi ak démarche bi mooy déroulage bi nga xam ni daf koy dérouler programme bi nga xam ne teg na ko moom lu tubaab bi di wax en scientifique bi wax entropie l'entropie mooy benn point bu ndaw la benn organisation bu fa nekk léegi nag mu commencé di étendre wu di yaatu vers le désordre maanaam di réaliser wu ordre bi nekkoon ci biiru atome bu ndaw boobu di réaliser wu di yaaweeku di ubbeeku di nekk ñu tuddee ko entropie donc mooy loolu nga xamante ni si moom la yàlla def foofu li mu la wax noonu ci baatu yàlla ak aalam yu bare yooyu wa innahu iza arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alamin inna al awalima naka univers yi xam nga aalam yi ñu am te ji bu fekkoon ni univers ci suñu univers dafa am plus de 500 milliards de galaxies gis nga juróom-ñaari asamaan yi la yàlla di wax juróom-ñaari asamaan yu gàtt la yi muy wax xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayamin waaye wa ilaa boog mu bind juróom-ñaari asamaan fa xadaahunna sabxa samaawaati fa xadaahunna mu def ko sabxa samaawaati juróom-ñaari asamaan yooyu bokkut ak yeneen juróom-ñaari asamaan yi nga xam ne moom moo la sëriñ bi di wax yooyu yu gàtt la yu sorewul la mooy yi nga xam ne ñoo englobé ñoo ëmb suuf si ndax bu yàlla ne yaa masharal jinni in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu waaye na leen biir ni laa tanfuzuna
kon dañuy wax ni kenn mënu koo génn da ngay def barki démb dama dégg ko ma wax ni ma mais dañuy wax ni yàlla mu ne du ngeen mën a génn loolu lu dul ndimbal maanaam pouvoir boo xam ne amul limite te tubaab yi génn nañ ko dem ci weer wi génn nañ juróom-ñaari asamaan dem ci weer wi ma ne ko waaw juróom-ñaari asamaan yooyu nga yi tubaab yi génn bokkut ak juróom-ñaari asamaan yi nga xam ne moom la yàlla di la wax juróom-ñaari asamaan yooyu yu gàtt la mooy 7 couches yooyu nga xam ne mooy ionosphère ak thermosphère mésosphère extratosphère couche d'ozone juróom-ñaari asamaan la yu tegaloo yu sësaloo dafa sësaloo. dafa sësaloo moo tax mu wax la noonu fa xadaahunna sab'a samaawaati waaye loolu boo ko génnee dafa nekk ci benn bulle loolu yëpp ak jant bi ak suuf si ak weer wi ñoom ñëpp dañoo nekk ci biir benn boule boo xam ni mi ngi voyage yi ci biir boule bi te du ko génn waaye boule boobu fa mu tàmbalee ba fa mu yem loolu ñuy wax l'sphère céleste boule boobu fa mu tàmbalee ba fa mu yem mu nekk benn bulle jant bi ci boppam parcours bi muy def du ko génn loolu mooy sadd yi mooy limite yi mooy fi Zul Qarnayn di dem d'accord. summa atba'a sababan hatta iza balagha bayna saddayni bayna saddayni yooyu mooy limite sphère céleste boobu nga xam ne système solaire bi du ko génn day voyager à l'intérieur foofu nit du ko génn jinne du ko génn Zul Qarnayn dafa dem ba ci limite yi fa la yem dafa dem ba ci limite yi ba fi sphère boobu yem fa la yem mooy summa atba'a sababan hatta iza balagha bayna saddayni wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawla mu fekk fa ay créatures parce que ay exoplanètes la waaye alam boobu donc am na 100 milliards de galaxies loolu yëpp mi ngi nekk ci biir benn galaxie rek nag li ma la wax yëpp mi ngi nekk ci biir benn galaxie nekk ci benn bras galaxie bi dafa am 7 bras ñun suñu galaxie bi ñu dëkk moom la ñuy wax la Voie lactée mi ngi am juróom-ñaari car moom la am moom la ñuy wax les bras spiraux maanaam ni muy gravité sur elle-même ni muy def benn rotation di tourner ay milliards d'étoiles plus de 200 milliards d'étoiles biddéew plus de 200 milliards de biddéew yu former benn cercle former benn case di def benn tawaaf ni ñuy dawee noonu di def benn tawaaf dafay créer ay bras spiraux maanaam ay benn bras spiral boo xam ne dafay def benn forme spirale di def roulé wu ci elle-même ci biir benn bras boobu ci la jant bi jaar di dem voyage foofu jëm ci biir benn bras boobu ci la jant bi di voyager vers l'apex ba léegi depuis 4 milliards d'années mi ngi daw jóge ci benn bërëb jëm ci beneen bërëb te eggugu fa boobaak léegi ça fait 4 milliards ak 600 millions d'années jant bi mi ngi déplacé wu jëm benn point bu ñuy wax apex te vitesse bi muy démarré 720 000 kilomètres à l'heure la vitesse bi muy dawee di dem di nga gis bu ñu la defee animation yi da ngay gis ni jant bi ni muy déplacé wu nii di def benn oscillation parce que day def nii benn S di dem da ngay suuf seeg weer yeeg planète yëpp topp ko di ko tawaaf muy dem loolu yëpp mi ngi nekk ci biir bras d'Orion te bras d'Orion lu ndaw la ndax am na ñaari bras yu mag yu ko seq ñu bras de Persée ak Sagittaire bras bi li ma la wax ni yëpp mi ngi nekk ci benn bras bu ndaw a ndaw li ñuy wax lu yëpp mooy galaxie bi mooy benn galaxie mi ngi nekk 200 millions d'années lumière 200 000 années lumière mooy diamètre galaxie bi fi gën a épais moo nekk 75 000 années lumière waaye fi gën a sew moo nekk 15 000 années lumière maanaam pour nga génn foofu fi gën a sew parce que dafa forme bu def nii la def comme soucoupe volant ni mu mel xam nga soucoupe yooyu ñu def naan extraterrestre yi galaxie bi forme boobu la jël côté bi gën a jege fi nga xam ne fa la jant bi nekk pour nga génn ko il faudra 15 000 années lumière léegi nag galaxie boobu am na plus de 500 milliards de galaxies waaye yooyu yëpp mi ngi nekk ci benn univers benn alam la donc yeneen alam yi la Seydi Hadji Malick bi wax génn na univers yi yëpp yeneen univers la yoo xam ne c'était pas yenn yi c'est pas du univers de matière la matière n'existe pas li ñuy tuddee la matière te univers bi ñu nekk li ma la tuddal yëpp représente lu dul 3% li ci des lépp xottu la vide bu absolu la 3% la lay représenter la matière visible maanaam 70% yi c'est de l'énergie noire énergie noire mooy benn force boo xam ne dafay pousse asamaan si muy yàwweeku di gën a yaatu wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusi'uun li koy yàwwi noonu force boobu moom la ñu tuddee énergie noire li tax ñu tuddee ko énergie noire parce que tout simplement mënuñu ko gis benn appareil mënu ko détecter benn dara mënu ko gis mais xam nañu am na benn force bu bizarre bu koy yàwwi ñu tuddee ko énergie boobu daal ñu ne dafa noir li 30% yi lépp c'est de la matière noire li tax ñu tuddee ko matière noire mooy benn matière la benn force la boo xam ne moo dajale biddéew yi téye leen ba tasaaroowuñu moo dajale weer yu téye leen ba tax matière bi tasaaroowul mu nekk ñu tuddee ko la matière noire moom la yàlla yoo xam man yàlla maa téye asamaan ak suuf yi ba du tasaaroo loolu la ñuy tuddee la matière noire donc loolu yëpp c'est du vide
la matière visible mu ngi représente 3%. 3% rek moo ci les étoiles les galaxies les comètes les astéroïdes yooyu yëpp mi ngi représente 3%. te loolu yëpp benn galaxie benn univers la waaye boo gisee yàlla di wax ñun foofu la dikk. baatu ñun bi fii ci ñun tànk nit du ngay gis koy wax ni nous avons te benn nit lay doon. tubaab da koy wax. nous voulons le président génn nous avons décidé pourquoi parce que moom ak kiiwam lay wax moom ak gouvernement waaye vous dinañ la ko wax yow ngay kenn nit par respect ndax li nga incarné. nekkul sa jëmmi bopp ji moo tax ñun la vous mais li ngay représenté li nga yor. li nga téye say loxo. waaw président de la république mën nga ni ko vous monsieur le président. vous parce que moom li mu yor moo bare. waaye yàlla ci boppam moom bu waxee nous mooy dafa am benn dimension boo xam ne ñun moom la ñu am ci yàlla moom la ñu xam ci yàlla moom la ñuy dund ci yàlla mooy aljana mooy safara mooy existence mooy xam-xam génnul benn partie benn niveau benn dimension ci yàlla. dimension boobu aljana ak safara ak xam-xam ak yonent yeeg yépp fa lañ nekk maa ngi wax jamono ni la am na yeneen i mbindeef yeneen i malaayika yoo xam ni xamuñu Muhammad ñoom Seydina Muhammad leer googu ñi ngi ko xam ci yeneen univers yi ñu nekk ci beneen façon tur ci beneen façon jaamu ci beneen xeetu yàlla ni nga koy tuddee yow Allah ñoom tuddee wuñ ko foofu Allah neneen lañ koy boobee yeneen xeetu tur yàlla lañ am yoo xam ne ñun xamuñu ko beneen xeetu tur lañu am ci Seydina Muhammad yoo xam ne ñun xamuñu ko waaye ñoom xamuñu waa suuf xamuñu waa àddina aadama ak xawa ak nit ñi xamuñu sax ni ñooñu existé nañ leneen la donc yàlla nag force yooyu dimension yi parce que dafa mel ni ay géej ji leer ay cercle de lumière benn bulle am beneen bulle bu ko enveloppé am beneen bulle bu ko enveloppé à l'infini maanaam yàlla su la ko doon jëm a mel ci taxawaay mënut a nekk nit mënu ko melal d'abord mais bu ñu leen jox benn exemple bu gën a adéquat pour nit ko mën a comprendre imaginez le benn bulle la bulle boobu dafa am beneen bulle bu ko enveloppé bulle mooy comme boule d'air exemple boule d'air boo koy fi ni muy flotter mu am beneen bu ko ëpp comme ni ab quartier ëppee dërëm ëmb ko quartier boobu it am beneen bu ko ëpp comme moom ni mu ëppee dërëm boobu it am bu ko ëpp comme boobu ni mu ëppee doon yooyu yëpp ay leeri yàlla la ay dimension la mooy Seydi Hadji Malick di cité noonu ci xilaas bi macha allah ci espace yooyu di wàcc si Seydina Muhammad nag yooyu la tawaaf espace yooyu ca ba muy nekk leer moom la tawaaf di ko tawaaf di wàcc di ko tawaaf di fermer di ko tawaaf yooyu ba ci point bi mujj nga xamante ni si ci la yàlla bind moom la sëñ bi jàngale leer gi nga xam ne c'est important ban leer la yàlla bindee am solo ban leer la yàlla ci leer parce que yàlla jël li mu am lépp bind ko yonent bi quand même dëgg donc ci ban dimension la yàlla bind leeru yonent bi ruux ndax yàlla am na lu ëpp loolu nag bul foog ni sëñ bi yàlla dafa këpp waxandeem maanaam wëlisam génne li mu am yépp pour mën a bind Seydina Muhammad wala pour mën a defal aljana am na moo gën a riche loolu aljana ci waxin bu yàlla ci yàlla poubelle mbalitam la aljana bi nga defee ne fële lépp yëpp boo demee ci la yàlla am aljana poubelle mbalit la macha allah barakallahu macha allah professeur am na solo xam naa Serigne wax nañu mooy waxtu bi mu ngi jeex waaye li ma bëgg ñu tëjoo ko rek mooy léegi lan lañ ci mën a jànge ci xilaas li tax Seex Alxaaji Maalik bind ak mbind façon mbind bi mu bindee ak njàngale yi yan jukko lañ ci mën a jàngate jële ko ci ñun ndaw ñi ba mën a jëriñoo leeru xilaasu zahab waaw li ñu si njëkk a wax nag mooy jëriñoo leeru xilaasu zahab nag ni ñu ko préparé pour indi ko ak ni ñu ko bëgg a daggee moom mënut a ànd ndax taxuma woon a jóg nag wax dëgg yàlla buñ la waxee ni la heure sàngam ngay pare dañ lay bàyyi nga traité sa thème leçon laay joxe dañu ñëw rek pour waxtaan si njaboot gi bëgg ci Cheikh Seydil Hadji Malick ak yonent bi dëgg la nit nag bu jëlee ci jotam lu mu mënul def ko kenn du ko ni da ngay yam fii te wax préparé wu ko waaw nañ ko bàyyi xel nag parce que bu ñu waxee heure sàngam ngay pare ba mu yàgg ñun la 15 minutes dese waaw man loolu du ma ko nangu ndax sama leçon laay joxe nag nañ ko bàyyi xel li mu wax itam ñiy laaj yaa ma'shara jinni wal insi yooyu in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi bu ñu gis nga ku mu neex na nga laaj mais bu ñu foog ne ils sont tubaab bi dafa non yàlla dafay jàngale foofu ne bu yowmal xiyaamaal bu ngeen yaakaaree ne am ngeen ku ngeen yaakaar ba mën maa rëcc su fekkee mën ngeen a burle miiru stade yi tëb police yëpp
burle leen loolu lay firi kenn du fi burle te jëndoo billet mooy illaa bi sultaan loolu la rek waaw kenn du fi dugg te amoo billet kon bu ñu ne tubaab bi loolu fa tubaab bi di dem ak lii du benn de bis bu dajalee asamaan ak suuf nee na asamaan ak suufam booba buy wax bokkut ak asamaan ak suuf bii maanaam bisu jugement bala bu ngeen ma mënee rëcc yéen nit ak jinne rëcc leen laa tanfuzuuna fii ni ma leen encercler kenn du fi génn illa bi sultaan lu dul danga ma wan jëf ju leer ak lay bu leer loolu la ci yàlla di nam moo tax bu ñu jàpp yàlla dafay wax ba pare tubaab mën na ñëw dindi waxam déedéet bi ci desit am na beneen buñ ko laajaatoon boo ko waxoon inna yooyu xam nga boo ne inna atayna mais inna naa la woon fa xasafat ihda nuunaat xam nga tey ba ci sax lii bidaala mais bëri na ñuy wax bidaala te ñoom la ñuy jàng bidaala te yonent bi bàyyi ko fi woon dañ ko fi dindi ci ginnaaw xam loo mais rëy gi mu rëy ak li mu doon moom moo tax mu naan naxnu huwa moom képp la inna nekk nun naxnu nun day wane ni rëyaayam xam nga tey doon naa ko wax barki démb ci bushra kumu Mansour waaw gàtt na lu tax waxul bushra ka moom alaa jàpp dëgg yàlla mooy li mu wax xalif général di Tijaan kon koy bushra kumu bég leen mbégte ñeel ne leen yow Mansour xad wulliitumu si rel xilaafati loo taxu yàlla di waxe noonu yàlla lu ko neex lay waxe nax nu nun rëyaay ga la innaa nekk nun rëyaay ga la huwa moom mi fi nekk te gisoo ko mu ne moom mi fi nekkul ku góor ka jublu ko ci làkku arab ba ne huwa mooy kañuy waxal néewu fa comme yonent bi sa yàlla ji yàlla xeer la wala doj la mu leen huwa dikkat ci seen làkk pour ñu xam ne kenn la mais dafa amoon lu am importance loo xam ne bi ma lay wax ne la xam nga dañuy commencer man la kullu xijaabin fa qudratun bi waaye ñu indi question bi ci lan moo waral Cheikh El Hadj Baye indi xilaas moo tax ñu jël ci leçon bi ñu ci doon joxe nag mooy fa qudratun bi moo tax lu mu mën a doon rek bu ko nit di waxtaan rek nañ ko tegal heure bi ndax bu doon 5 minutes lañ la jox te nga xam li ngay wax it mën nga def sa message waaye rek nit moom boo ko waxee heure bii respecter heure boobu rek ndax day tax ni leçon yi mën a parce que ñëwuñu fi pour ñëw nii rek déedéet ñëwuñu fi pour am jot dëgg wax dëgg yàlla il faut tam ñu koy sóor di ko bàyyi xel li ñuy tëjee rek mooy ñu bàyyi xel ne affaire bi du folklore du caaxaan waaw léegi fa qudratun minnatun léegi mën nga def leçon boobu waaw loo tax ma ne affaire bi du folklore waaw comme niñ naan yenent bi dafa jaar ci ay xijaab xam nga xijaab ya mu jaar na nga ko bàyyi xel na ay université la buñ la ko doon firir ci firi bu yéeme nga ni bala ngaa waxtaan del jàng comme bëri na sax ñuy waxta jànguñu dëgg la wala dañuy wax xamuñu ko waaye wakkaana nekkoon na moom muxtajiban di jàng min xablu lu njëkk fi xujubin muy waxtaan loolu lay firi waaw min xablu lu njëkk muy wax wakkaana nekkoon na moom Muhammad muxtajiban di jàng min xablu lu njëkk muy waxtaan fii xujubin ci ay daara yu sabbixu di tarbiyu allah sëriñ daara ja fii haa ca ndigal ya réere mu tasimi te mayul ndigal allahu akbar nit ki wër caa bàyyee xel da ngay am kilifa da ngaa war a jàng mais kullu xijaabin yooyu ci tënk rek ay université la pour ñu gëmloo xale yi arabe beeg école beeg yëpp dañoo war a jàng ba àgg ci niveau universitaire moo xam ci daara ji ngay toog àgg ci niveau bi moo xam ci classe yi ngay toog àgg ci niveau bi mooy yonent bi dafa doon jàng wala bu ñu ko dee firi kullu xijaabin dugg na fii naan doon na sàbbaal fii subhaana rabbil aala yooyu dafa am lu mu ci jublu mais yow foo jaar ak loo sàbbaal aqaamal badru min xuqbin fihi li taati mawlaana bila saani mais dañuy tëb rek ne la fa qudratun njaga
fa qudratun bi li muy firi dëgg mooy dugg na ci université xudra 12 000 ans li mu wax sànq ci xel ma wax la ko ci xol ak ci ruux mi ngi nekk ci université xudra jàng fa xel yàlla dëgëral fa xelam dëgëral fa xolam dëgëral fa ruuxam lu tax université xudra bi mooy kàttan puissance bi xel dafa war a am kàttan bu sa xel amul puissance dëgg bu question yu bëree nga daw bu sa xol amul kàttan doo muñ ñi lay tooñ te dañ laa wax ñi lay tooñ fexeel ba ñu baax mais looloo garaaw ñi lay saaga fexeel ba ñu doon wàlli yu loolu lañ doon wax yonent bi Maodo nag daal di koy doon mais bu sa ruux nanguwul jaamu yàlla dëgg-dëgg mënoo taxaw guddi afala akunu abdan shakura lu tax mu jaamu ba ay tànkam neewi ñett yii ma la wax mi ngi ko préparé ca université xudra fa la xelam dëgëre fa la ruuxam dëgëre fa la xelam dëgëre léegi nag mu ni minnatun min qabliha izamun ay min qabli minna izam ñaar yooyu li ma koy wax dafay bëri mais dafa wër di bëri xam nga lan mooy izam ak minna mooy lan izam mooy grandeur grandeur waaw mooy mbuusi mbiskit biñ ma may fii ma tàqati ko jox ku nekk doom ba mu jeex ba mbuus mi jeex ma def xott bi sama kanam Maodo ne yonent bi mooy izam da daan séddale mbuusu mbiskit te du ca am bi yàlla demee ba mu war a wàcce saako mbiskit bi muy minnatun nag mu jox ko waaw léegi nag mën naa la kaa gaawal nga mën koo dégg xudratun xel mi am na kàttan ruux bi am na kàttan xol bi am na kàttan izamun grandeur la joxe na mbuus ma dese loxoy kese minnatun jox nañ ko saako ba kuñ jox saako dañoo xam ne am nga yërmande moo tax ñu jox la ko rahmatun ñëw te ku am yërmande texe saadaatin ñëw te ku texe tedd nga Maodo ne karaamatun ñëw te ku tedd ñu jox la sa wàccuwaay manzilatun kuñ jox sa wàccuwaay dangaa jub-jubal moo tax jub-jubal jubbante xalifa bee ko njëkk a wax wallahi moo ko njëkk a wax jub-jubal jubbante xalif général des Tidiane ko njëkk a wax bi sëñ Abdou Aziz génnee àdduna bi sëñ Abdou Aziz génnee àdduna ca conférence xombal ba fa la ko njëkk a waxee ca Mam Malick Si la xalif général des Tidiane ne jub-jubal jubbanti Alaaji Malick indi ko ne hidaayatun kuñ jox sa wàccuwaay hidaayatun dangaa jub-jubal jubbanti te ku jub-jubal jubbanti ñu sol la luñ solul kenn nubuwatun te falaa tahimi te ku ñu sol luñ solul kenn yëkkati la rifaatun te ku ñu yëkkati topp sa kilifa la ko may taatul mawla te ku topp sa kilifa intervenir say morom shafaatuhu ku intervenir say morom nag ci sa kanamu kilifa ba mu baal leen fii la njaboot mën a yem ci kilifaam fii xët tamaamu Maodo la fii xët tamaamu moo tax am na loo xam ne nag du caaxaan déedéet du caaxaan loolu lañ programmé woon mais université yi la génn mais ku génn université est-ce que da ngay tëb dugg classe doo jaar école normale xam nga école normale ñaata école normale la jaar 12 université 10 école normale waxaatihun ab xuran yaa an yi mooy 10 école normale yi lu tax mu ne wa rahmatun ne ruxu mi mooy am na diplôme mu rahma mais kaay ñu formé la kan nga war a yërëm ndax da ngay fekk ku rendi nit nga yërëm ko tabarkàlla daal lii àggale ko dafa am solo waaw lii kay moom il faut nga àggale ko parce que mooy tax ñu dégg la rek xam nga problème bi mooy ki ñuy waxtaane du caaxaan yonent bi mais xoolal dimension Alxaaji Malick ban université la njëkk a jaar professeur ban la njëkk a jaar xudra laa wax xudra waaw lu tax moo ñëwaat ne wax xudratin moom Seydi Hadji Malick waaw daf ni fa xudratun xam nga yéen première université la njëkk a jaar ñëw jaar ci 10 écoles de formation première école de formation ban la observation min nazratin ku mënta observer doo yar avant d'être juge il faut être sage ba ci sagesse bi wal xub bi jaar na ci formation cofeel moo tax ku mu xool sopp la mu ni war ruxu mi yërëm ki jëra yërëm ruxu mi rahmatun am nag yërmande gaa waaye ruxu mi formé nañ ko ci mu xam ñan la war a yërëm ki mën a kan la loolu lañ koy firee
ndax ndax da ngeen di sàkku yéen ma bàyyi Faatuma Maxzum yéen mii sàcc pourtant Usaamatu bnu Zayd mi ñu yónni xam na ne yonent bi borom yërmande la parce que wax naa la mooy aynu rahmati moo tax dugaluma la ca nuuril akwaanil mutakawwina awaalim yooyu la gaa yi di laaj yi ngi naan existé wuñ dafa am ay awaalim yu existé wul parce que nuurul mina nuuri ak xaqiqatul kawni Muhammad mooy xaqiqatul kawni mooy aynu zaati talaatuha mooy ifadatullah mooy nuurullahi xaqiqatul kawni boobu nuuril akwaan akwaan yi nga xam ne leeru yonent bi ñëw fa cay yi law lam yàlla wax ja fi fadail kawni loolu danañ ca mës a ñëw wallaahi mais pour wax la ne la lu fi nit laaj alaaj maa tontu na la maa la ko dama ni man maa koy bañ a xam waaye dama ni lu waay laaj ci yonent bi alaaj Maalik wax na ko lu waay laaj ci yàlla Cheikh El Hadji Malick wax na ko wallaahi te moo ñu yar moo ñu jàngal parce que ñi mu jàngal ñoo ñu jàngal ñun bàyyi yaay sëriñ sa Pape Moustapha Diop yàlla na ko yàlla yërëm maa ngi nuyu ñoom Pape Youssoufa Diop soxna Ndey Faatu ak njaboot gi seen papa ma soon wax ne way jur yaay sëriñ sa kon war ruxu mi wa rahmatun mu ni ruxu mi mooy am na yërmande waaye xam na ne kii sàcc dañoo war dagg loxoom wax dëgg yàlla moo tax peine de mort buñ ko fi indee nga defen da ngaa gën a ëpp bala maa États-Unis tey lañ gën a rey États-Unis waxuñu leen yàlla ak yonent bi dañ leen a wax ni leen ku leen laal bu leen seen papa laalee wax leen ñu ko bu leen seen yaay laalee wax leen ñu ko xale ya réew génn nga leen yóbbu police ñuy damu mbagg fii nag police gàcce la ci yow moo tax ngay daw ñu lay jàppi kon buñ bëggee ne États-Unis peine de mort am na fa tey lañ gën a rey ñun États-Unis duñ suñu royukaay lu ñu yàlla wax mooy suñu royukaay dëgg-dëgg mooy ku rey nañ la rey ci naka wa qudratin mu jaar ci école formation kattan summa ikraamin karaamatun summa ikraamin wallaahi wa maarifatin mooy salaatan tuarrifunaa ja wallaahi waxul tuallimunaa tuarrifunaa bihaa iya muñ xam nga fii wax na la shafaatuhu mu ñëwaat na shafaatin kon booy interveniral koo xam ne boo demee ci juge bi bu la waxee li mu def doo rus te pourtant intervention ci loxoom la ne mais shafaatuhu intervention am mais shafaatin kan la war a interveniral yaa ngi may dégg kay yor lay dégg koo koy yonent bi koo koy Maodo waxuma koo koy yonent bi koo koy Maodo pour dendal leen de koo koy yonent bi ci may kii mooy Maodo ci xam-xam waaw wallaahi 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 Maodo ne wahudan alxaaji Malick Sy wallaahi tur bi neex na lool jëmm ja rafet na jikko ja neex na ma ndeysaan wahudan léegi ma lay laaj fii lan la wax lan la fi bind te nekkul ci moom gisuma ko ci de jubul kay wa juudin moo tax juudin wa bi'tu ya rabbana bay'al fuduuli fa kun mujizuhu rabbana mu ne bil juudi wallaahi juudeem boobu la may yonent bi fii wa min xikami ak sagesse moo tax Serigne Cheikh waxoon ni Seydina Cheikh sànni ñaari baatam yooyu huwa al xaybu fi shahada antimatière par excellence dépêché auprès de la matière xoolal mu jaar ci 10 écoles de formation yooyu bi mu jaaree ci 10 écoles de formation yooyu waaw bi mu génnee ñu yóbbu ko classe mu jàngale ji bi mu jàngale jee premier salaire am kan nga war a jox sa premier salaire sa baay sa papaam ne ko sa maama ngi ci kër gi kañ dem ci moom lillahi nuurun yakunullah mudiaw abal wara mooy bàyyu kër gi jox ko salaire pour wax la wallaahi ndeysaan jox ko sa maam mooy bàyyu kër gi abal wara mooy bàyyu kër gi wallaahi parce que dara bàyyi ko fi du taahiran fii taahiri chiyami wallaahi wallaahi noonu lañ ko toppee rek ba buntu boobu jeex tabaarakallaahu jikko yi ñu ci war a mën a am kon tey mooy nañu bàyyi xel ne tey lii ma wax rek mooy résumé bi mooy tey ku ci am sa teraanga joxal sa baay teralal sa ndey teralal say soxna teralal say doom teralal nit ñi li nga mën ci ñoom bul saaga bul laxasee bul fayu boo bëggee doon sang bul jëw bul yàq deru nit bul weeje bul iñaan bul soxor bul fiir
nga gis jaga toog fii nga ne fa mu toog day ma jama wax nga ne fa mu toog yeyoowu ko nit toogul fu mu yeyoowul dëgg la mooy ki ko fa teg dafa defe na yeyoo na ko temps ba mu fa toogee di yàlla xam na ne yeyoo na ko bu ko yeyootul yàlla jële ko fa dëgg la wallaahi moo tax bàyyi naa fii ñëw fii du question bàyyi de dangaa yeyoo woon toog fee di wax ba yeyoo ga jeex yàlla jël la teg la feneen moo tax fu waay toog yeyoo na ko dëgg la man moo tax kenn dérangé wu ma yëgoo loolu yow xam nga ko sax wallaahi kay kenn dérangé wu ma wallaahi lu waay def ci xam nga yenn saay nga xool professeur Madiama mu gëm Alaaji Malick Njaga Sàmb di waxtaan di way xol yi di sedd sa xol di dagg yow te buñ doon xaar kër Alxaaji Malick buñ doon xaar sama dooma bàjjan bi tooñu ma ko nag Pape Abdou Sy bu sam Pape Maodo ndeysaan dafa ma wax keroog dañuy dend di way Pape Maodo na ko mën nga way sa baat dafa diisul Pape Abdou ndeysaan waaye pour wax la ndeysaan kon ni Njaga di wayee nañ ko bàyyee ak Njaga Pape Abdou Aziz Mbaye ni muy wayee ak cër ba nañ ko bàyyee Alaaji Dut kenn na muy wayee nañ ko bàyyee mais xale yi way nag xool ca ñoom moo tax yonent bi xilaas ku koy way billaahi te jooyoo wala rafoo wala nga tëdd guddi gisoo mag ña wan la ca seeti waatal say way malheureusement léegi lan la ñu war a jël ci xilaas mooy nañu wax waykat yi surtout xale yi way nañuy way xilaas ak téere mag ñi mais ku nekk fent nga sa olofu bopp ku nekk fent nga sa olofu bopp te buñ jëloon wa Cheikhu Ahmadou Tidiane mais mayam ya wër na ca réew ya sëriñ Cheikh na dafa way sëñ Babacar Cheikh moom ba xamatul lu muy wax mu di ko waxi olof wallaahi wallaahi di way ba xamatoo loo koy wax nga ko way olof mais yaa man ala kulla cheikh bu mam Abdou ak yeneen yi ñu xamul yeneen buñ ko doon jël di ko way bis bu téere bi jeexee lu borom téere ba am ca leer nga am ko ca leer ka lay déglu am ko ca leer bu ñu paree ñu ni kii waxtaan ñun kat zajrul xulub bii lañ bëgg nga firi ko faakaha bii tey lañ bëgg nga firi ko innal manahila lañ bëgg nga firi ko wala beneen lañ bëgg nga firi ko wala xëtafat bi yàlla aswaaxu ndax wa muhammadin bu sëñ Maodo lañ bëgg nga firi ko wallaahi mais déedéet folklore ba tey mën nga jóge ci tànt dem ba ñëw mais kan mooy dëgg-dëgg maam Cheikh doo ko xam mën nga ko way nii rek mais dañoo bëgg ñu xam kan mooy Seydina Cheikh yëg ko kan mooy Seydil Haaji Malick kan mooy Seyduna Muhammad ñu jël classe bi ci gàmm yi teg ko def ko benn table ronde ne Madiama jëlal ñeenti way Njaga jëlal ñeenti way diw jëlal ñeenti way diw jëlal ñeenti way 4 plus 4 du 8 plus 4 du 12 plus 4 du 16 fukki way ak juróom benn yu Alaaji Malick buñ jëloon benn tànt 21h ba 23h ñu firi ca 16 way ku nekk décortiquer sa ñeenti way loolu mu mat gàmm loolu mooy classe scientifiquement ñu firi ko carrément pour nit ñi mën koo jëriñoo kon lañ ca war a royee mooy nañ koy wax way te di ko firi waaye gàmm goo xam ne kenn wayu fa xilaas gàmm goo xam ne kenn firiwu fa xilaas du gàmm maam Ibrahima dem bu guy soox buñ daan gàmm danaan dégg naa sama papa ne danaan ubbi bunt bi miimi rek duggaat dem naa Bayti Njaay maam Malick yónni mooy firi min waa Abdou Moutalib min baadu waa Bayti maa ngi leen nuyu góor gi Ablaye Lo way juróom génn ci tànt bi ne sëñ Mansour rek laa ci yëgaat parce que il faut que tamit ñu nangu di dund mag ñi kon nañu dund xilaasu zahab dañ ko dund nañu dund la xadd haaja naruumu sana al Mustafa ca la ko wax gars yi nañu dund nuuniya wax na ca wa nazaat tuyuur kaza wuxuushun li xadnaanin yakunu ridal qatin lan mooy loolu ñu firi ko tey siir nañ ko firi rabbun tabaraka mooy lan laa oxsiyan nasana secret Pape Maodo bu sëñ Babacar miraaju amalika kulliha yakmulu fi haza al bayt min wasilatil muna laa oxsiyan nasana alayka anta kama rabbi ala nafsi nañ dem ci fala budda min shakwa ilallahi kurbati lu tax mu wax ko nañu dem ci ni'matu aafil jaani xaalal faqiirul jaani bi taswidi bii da walam yakun bi ñu firi ko nit ñi xam ko nañu dem ci faakihatu tulaab nañu dem ci wala tarkanul xibbi li daari fanaayi nañu dem ci zajurul xulub nañu dem ci miiras kawkabul muniir ash laka risqun adamul istihaar ni ko Maodo toje nit ñi xam lan mooy xam-xam yeewu nañu wax faratay njàpp
nañu wax faratay julli mais jomb nga sax taxaw waxtaan ci laab defa ne tu es en retard wala doo ca am dërëm buñ lay jox ci tànt bi non non ñun dañ ñu yar ci kër Seydil Hadji Malick te lu ci nit saña di nag boo ca bokkee sañca waaw lu nit sañaa waxit ci kër Alaaji Malick ci ni nga bëggee man sañ naa waxee niñ ma yaree dëgg la man li ma gëm mooy ku la wër xam ci yow dara soog a ñibbi macha allah faratay njàpp luy toj njàpp luy toj tiim laxdar yu bii dañ ko wër di conférence jël sa tem ne laxdar yu buntu sàngam ku mën firi ku mënul jox keneen macha allah waaw loolu daal laa bëgg muy message bi nga xam ne moom la ñu war a mën a am macha allah kon tey jii dafa nekk du bidaa parce que wax naa ko démb ala azimu layla wilaayati xisbatan incha allah kenn màggalul guddi gi kenn màggalul génn àdduna mais guddi gi problème bi boo koy fi daan guddi gi dajee génn àdduna ma jama il faut faire très attention ci ala azimu layla wilaayati ni ñu koy firee de guddi gi dajee génn àdduna ga ñu ne tey la yonent tey fii kër goo fi dem ñu ne ay waay ndeysaan ay waay suñu le 27 bi ak sam papa ndeysaan waaw le 27 2024 ay waay suñu le 27 ba 2012 ba waaye suñu papa ay waay suñu le 27 ba suñu yaay ja kër gi yëpp ku nekk wàcce kaamil na nii waaw Alaaji Malick def ni comme guddi gii moo daje génn àddunaam est-ce que ca jekk wala sànni loxoo ca jekk yow mi ni bidaale mooy dañ ne la ay waay ndeysaan tey la Muhammad génnoon àdduna nga ni moom Alaaji Malick ne déedéet taazimuhu waltizaazun xiina tazkuruhu xubbul xuraani kon nag nee leen est-ce que nee leen est-ce que macha allah waaw tey ñun tam tey dañ naan est-ce que ba mu amee téeméeri at ak ñaar 102 ans ci suuf mu dund 66 ans te dara taq ko ma mën soon ni ko wallahi ma ab xayta baaban mudxalan illa fataxta muxaalifa cheytaani sëñ Babacar ne ko abrata kulla janabin dë bukkal jafala wala sa taalamu fi yasaanika naqra kii mooy alxaaji Malick Sy dafa jaar ci géeju deret te taqul moo tax ñu fàttali ku mu naqari nga dem seeti keneen jërëjëf yaa Oustaz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm professeur dafa ne waxtu wi jeex na tàkk ma bàyyi la tuuti nga tàggoo jox rendez-vous mbokk yi alxames ak jàmm ci beneen alkawni incha allah yi waral li nga war a leer yëpp nañu leeral ko foofu incha allah taala waaye am mbégte sëñ bi temps bi xëy na gàtt na waaye terewul li mu fi jàngalee yaakaar naa ni wax dëgg yàlla bu ci doole waxtoon leen sax est-ce que sax duñu maanaam duñu lii parce que wax nañu ko ci commencement ba dañ lay jox benn leçon bàyyi la nga dem duññi ko ba mu mokk kon yaakaar naa leçon bi mu joxe tey doy na sëkk pour ñu dem jàngat ko mais li ma ci gën a gis mooy densité wu xilaas foo ko natt ndekati weesu na ko densité wu xilaas moo tax ma ne ko kon gars yi firéeguñu xilaas non firi dafa ba kii rek dama koy ragal a wax dama ne barki dem rek ma koy wax ni ci ruq ma ne ko xilaas daal dafa mel ni alxuraan waaye xam naa boo ko waxee ñu daal sa kaw moo tax ñemewu maa wax loolu waaye mais alxuraan la jërëjëf bokk ngir nga ñëme ko wax li yàlla wax moom la way aywa tam dañ ñu fa li yàlla wax la way alxuraan wallaay dañ ne bu du woon ak alxuraan kon la jaazati salaat xam nga nu mu ko waxee te bu du woon ak alxuraan kon julli dagan ci waxu sage yi wallaay mais alxuraan di yemul ak dara waaw kay benn arafu alxuraan moo ëpp lépp alhamdulilah waaye li yàlla wax yonent bi ci alxuraan Alaaji Malick moom la ñu jàngal way gën a neexal mokkal nga xam ko xam ni lii ci classe moom la yàlla mais kaddu Alaaji Malick moo bokkut ak kaddu yàlla bokkut ak kaddu kenn dëgg la jërëjëf kaddu bee bokkul ndax yàlla li mu wax bokkut ak kenn waaye la nga ca génne ñu jariñoo ko tax na ñu xam ku yàlla jarul daw res de xam nga densité bi maanaam mooy li ci mën a ball lépp te ji xilaas junni nit mën nañoo jël tafsir bunt bu njëkk bi kenn bokkut ak sa moroom te ñëpp wax dëgg parce que di nga wax ji alxuraan noonu la mel xam nga yàlla wax ne téere bi wax naa ci lépp te téere bi ndaw te yàlla bàyyiwuma ci dara wax naa ci lépp dafay wane densité wu alxuraan fukk ci côté boobu saa wax xam boo dee densité boo dee xilaas mooy dafa mel ni alxuraan ñoom li ñuy dégg damaa bëgg a wax ni dafa am maqaama bi alxuraan am déedéet densité bi moo tax may wax maanaam contenu bi ci nekk li mu ëmb lépp li mu denc li nga ci mën a ballal li nga ci mën a génnee dafa ni alxuraan mel noonu la mel ci wàllu woowu loolu rek lañ dugg waaye baarakallahu alhamd ku leçon bi ñu ci jël ni tey yaakaar naa ni ma ñu ci jàngetaat bund yeneen fenêtre la yeneen paramètres yu bees yu tijjeekuwaat ci wàllu yi nga xam ne say sëriñ indi nañu fi baarakallahu ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax comme temps bi dafa jeex tàkk waaye temps bi gis naa ni tuutuwul jar na ko gis nga